أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم mbokki taalibe yi mbokki groupe bi comme ni ñu ko daan defee ak yéen sunne bu nekk ci weeru koor bi ci thème bi nga xam ne mooy sukkaru koor tey nag ñu indi leen thème boo xam ne thème bu am solo la di jàngale ci wàllu maanaam melokaanu jàngalekat yi ñu faree ko ci benn hadis boo xam ne Husayfatu al-Yamani moo ko indi woon jëlee ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mooy maanaam jamono bi nu mu yàqoo ci jàngalekat yi nga xam ne dafa bëri ñoo xam ne dañuy wax ne dañuy jàngale te seenu njàngale seetut maanaam seenu njàngale seetut seenu jukko seetut ndax ki leen yar moo seetut muy tubaab bi léegi nag ñooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na si ñoom naka lañ ne war a moytoo ak naka nga war a def ba mucc si ñoom mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy wax ne dañuy jàngal si diine te boo xoolee ba gëstu ba si biir jànguñ diine wala bu ñu jàngee diine tamit seen jàng si diine soriwul te tamit yoruñu yaru diine pare bëgg a jàngal si diine ba sànq doomi diine yi loolu nag da nga leen a war a moytu ndax Husayfatu al-Yamani dafa nett li ci hadis boo xam ne mu ngi si Sahihul Bukhari yi Husayfatu al-Yamani yi maanaam mu nett li ne ab jamono nit ñi dañ doon laaj yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu baax rek lañ doon laaj yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la baax rek mu ne man ma toog ba si kanam ma xam ne la baax lii ñu koy laaj la bon mu ngi war a ñëw man ma commencé di ko laaj la bon la bon la ma ko laaj lu tax ma ko laaj mooy pour bu ñëwee ba jot ma mën see mucc ma xam ne ma si war a mucc léegi nag mu wax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom Husayfatu Yamani ne ko nekkoon nañ di si jamono jaayil ak jamono xay yàlla indil ñu xéwal gii di sunna xéwal gi nga xam ne mooy diine ak yiw bi nga xam ne mooy diine gannaaw baa xamee ne nag léegi maanaam léegi diine ji ñëw na li ma la bëgg laaj lenn la mooy ndax yiw yi nga xam ne moom lañ nekk jamono bi ñu toll ne ndax gannaawam ay dana fa amat yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw mu ne ko ndax gannaaw xay boobu ba tey tamit yiw dana amat mu ne ko waaw mu ne ko léegi nag yiw wu amat ci gannaaw xay bi gannaaw bu ay dikkee pare yiw dana dikkaat la baax dana dikkaat gannaaw la bon dikkee la baax dana dikkaat waaye la baax li bu dikkaatee dafa am la see raxaat la see rax noonu mooy wa fii daqanun daqan gi nag boo demee ci ki nga xam ne mooy Ibnul Asir su koy firi da koy firee maanaam yàquteeg biir nga xam ne tey seen jëfi muudu jiwin maanaam seen jëfi muudu jiwin Ibnul Asir loolu koy firee mu ne mooy yàquteeg biir nga xam ne mooy yàquteeg yoo xam ne dafa nekk ci biir lan la Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam wax dafa ne yiw bu amee maanaam gannaaw yi nga xam ne moom lañ dund ñun saxaaba yi après gannaawam xay dana am booy amaatee yiw dana amat waaye yiw goo day rax dara rax gi muy rax mooy lan mooy dafay rax lu lëndëm lu lëndëm gi mooy jëfi lëndëm yi ak maanaam xam-xam yi nga xam ne bokku ci diine ji ñu koy indi mooy ñi nga xam ne dañuy jàngi suwaa bi yore ay xam-xam philosophie ñëw nar koo dugal ci biir diine ji mu ne ko lan mooy daxan gi lan mooy daxan gi lan mooy maanaam pënd bi ak lan mooy tilim bi nga xam ne moo nekk ci biir Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam di ko wax nag mooy nit ñi nga xam ne dañuy gindee nit ñi maanaam te lu ñuy gindi nit ñi bokk sama njub man bokk sama sunna maanaam dañuy gindi nit ñi bëgg nañu gindi sama sunna te la ñuy wax man bokk sama sunna mooy dañuy woo nit ñi si loo xam ne maanaam dañuy wax ne sunna yéntu te bokk sama sunna léegi nag yow da nga leen xamee la baax mooy da nga xam ne ñi ngi jàngale sunna waaye nga leen wi deet ba tey mooy da ngay xam ne ñi ngi jàngale leneen lu du sunna taxarifu minhum wa tunkiru mooy da ngay xam ne maanaam li ñuy wax ni dañuy wax loo xam ne si diine la bokk waaye tamit da nga leen widdi léegi-léegi ndax ñu wax loo xam ne bokk si diine noonu nga leen xamee ba tey tamit Husayfatu Yamani nee na ma continué waat ne ko ndax gannaaw yiw woobu noonu xay dana ci aman mu ne ko waaw mu ne ko xay woobu naka lay demee mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy woote yaa ngi dégg di si buntu jahannama taxaw ci buntu jahannama da woote te mooy ñi nga xam dañuy woote lu bon mooy ñi nga xam dañuy toog ci télé yi da wax waxtaan lu bon da toog ci internet bi di woote lu bon di maanaam wax joo xam ne day bëgg convaincre la ci biir li nga nekk noonu maanaam muy nouvel ordre mondial bu ko defee ñoom képp ko xam ne wuyu nga leen maanaam da ngay dugg li nga xam ne mooy jahannama ñooy tamit daal li nga war a moytu léegi Husayfatu Yamani nee na ko ma ne ko léegi melalal ma ko mooy wax ma ñooy ñan après mu ne leen ñoom de ñu ngi bokk si ñun da waxee suñu làmmiñ mooy da waxee suñu xam-xam da waxee suñu diine waaye léegi ñi waxee suñu làmmiñ mooy ñi waxee yaa ngi dégg si làmmiñ wu neex woo xam ne làmmiñ doomu aadama ndax làmmiñ doomu aadama dafa neex léegi mu ne ko loo may digal bu fekkee naa jamono jooyu mu ne ko nga taxoo mbooloom jullit yi ak seen njiit la te mooy njiit li nga xam ne dafa màndu mu nga taxoo mbooloom jullit yi ak seen njiit li mu ne ko léegi bu fekkee nga xam ne
maanaam mbooleem jullit amut fa mooy ama mbooleem jullit moo xam danaa mën a sukkandiku si ñoom awma tamit njiit loo xam ne jub na ba nga xam ne danaa wóor sukkandiku ci moom naka lay def mu ne ko kon nga beree ko yow kenn maanaam mu teqale ko ak mbooloo moobu yëpp nag fas ki ne jublu sa borom ndax nag mu misaal ko ne ko garab boo sànqaam woon ci taatu garab ga léegi nag ba dee fekk la fa boo yaa ngi dee ci kaw garab googu mooy kon ñuy seen mbon googu te mooy nouvel ordre mondial bi seen njàngale mi am ñu ngi koy jàngale boo dof loolu ba enregistré dara sa biir bopp bii boo si dee ci ñi nga xam ne système boobu ci lay dund ca nga bokk hadis boobu loolu lay wax